nañu topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ñu ngi en direct ànd ak ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké mu fas yéene dem fa nga xam ne moom moo di ca bureau de vote am fas yéene def li nga xam ne bépp sénégalais boo xam ne nag dëkk nga ci réew mi am nga droit def ko mu di vote nekk itam loo xam ne citoyen bu ne war na ko mën a def bu fekkee am na li nga xam ne nag moom moo di carte d'identité moom nag jamono ji ñoo ngi nii di départ jëm fa nga xam ne moom moo di ca bureau de vote am mu fas yéene voté waaye itam bokk fàttal leen ba tey bokk na ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di candidat yi nekk na tête de liste bu département bu Mbacké moom nag mooy génn jamono ji ñoo ngi fii ci Ndindi ànd ak moom fas yéene ànd ak wan leen dem fa nga xam ne nag moom moo di ca bureau de vote am oto boobu ci sunu kanam ci la honorable député Cheikh Thioro Mbacké nekk ñu fas yéene ànd ak moom dem fa nga xam ne nag moom moo di ca bureau de vote am waaye itam fàttal leen ne kii nga xam ne nag moom moo di njiital Pastef Ousmane Sonko niki tey ji daal dinay voté ba noppi bu 8h jotee waaye itam kii nga xam ne moom moo di njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam woote na foofu nga xam ne nag moom moo di ca Njagañaaw ginnaaw ba mu fa demee dem mu fanaani fa kon nag ñoo ngi nii ci diwaanu Touba fii ci Ndindi ànd ak ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool taxawaayam fii ci département bu Mbacké moom nag fas yéene na benn gis ngeen ko noonu en direct ngeen koy am fii ci Ndindi ànd ak ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké mu fas yéene def li nga xam ne nag bépp citoyen boo xam ne nag nekk nga ci Sénégal fas yéene nga koo def mu di choisir ñi nga xam ne bëgg nga ñu doon li nga xam ne nag moom moo ci député fu fii ci pencum ndawi réew ma en direct ngeen koy am ci Buzz 221 HD la chaîne des vérités ñoo ngi nii jógee ci këram gi nga xam ne moo nekkee fii ci Ndindi ànd ak moom mu fas yéene dem voté ji waaye itam voté listem bi nga xam ne ci la daal di bokk mu di coalition Pastef fàttali leen ne ba tey njiital Pastef Ousmane Sonko moom ci 8h la daal di jug def li nga xam ne nag moom la ko réew mi daal di may mu daal di dem voté ji fa nga xam ne nag moom moo di ca Ziguinchor ki nga xam ne nag moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye tamit démb demoon na foofee nga xam ne moom moo di ca Njagañaaw te suba gis nañu ko bi ay 9h di jot jàpp 10h moom daal dinay voté def li nga xam ne nag moom ay droit wam la kon nag gis ngeen ko noonu en direct lay doon ci Buzz 221 HD la chaîne des vérités danañu ànd ak ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké bu voté ba noppi ñu dékk ko li nga xam ne nag moom moo di micro ana yéen kaddu lay daal di yëkkati waaye itam fàttali leen ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu voté ba noppi daal dinay ñaaxaat li nga xam ne nag moom moo di askan wi pour ñu dem voté ci jàmm ak salaam waaye itam ñibbiwaat ci li nga xam ne nag moom moo di seen kër ñibbiwaat après xaar li nga xam ne moom moo di résultat yi gis ngeen ko noonu en direct la ngeen koy am ci Buzz 221 HD la chaîne des vérités ñu ngi nii ànd ak ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké en direct la ci Buzz 221 HD gis ngeen ko noonu nañuy wëyal ànd ak moom fa nga xam ne moom moo di ci bureau de vote am mu voté ba noppi bu ko defee ñu dékk ko li nga xam ne nag moom moo di micro ñu xool li nga xam ne nag waaye itam jamono ji ñuy àddu ñi ngeen di teewlu ñi ñuy wax ne bureau yu bari am nañu li nga xam ne nag moom moo di ay représentant waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci opposition bi nag seen représentant yi dafa manqué bu dee fii nga xam ne nag moom moo di ci Touba daanaka coalition bi di ànd sàmm sa kàddu ak itam ki nga xam ne moom moo di coalition Pastef ñoom daal la seen i représentant daal di ñëw foofee nga xam ne moom moo di ca bureau ya kon nag jamono ji yàggatul dara ñu xam kenn ku ne fan ngay daal di féete bu ñu voté ci jàmm ak salaam ku nekk nag ñu xam la nga xam ne nag moom ngay daal di peser ci li nga xam ne moom moo di sénégalais yi en direct la gis ngeen ko noonu ñoo ngi nii ànd ak moom fas yéene dem fa nga xam ne moom moo di ca bureau de vote am waaw macha allah merci beaucoup gis ngeen ko noonu léegi wéy leen di ànd ak ñun rek lépp loo xam ne xew na ci danañ leen ko daal di wan lépp loo xam ne rek xew na fi incha allah
des na leen ko wan waaye itam danañ leen toppal li nga xam ne moom moo di bureau de vote yi lépp loo xam ne xew na ci rek dañ leen ko wax mu mel ne nag gars yi jël nañu li nga xam ne nag moom moo di seen matuwaay pour li nga xam ne nag moom moo di élection présidentielle yi mën a jaar ci li nga xam ne nag moom moo di yoon waaye itam kenn bañ a sàcc li nga xam ne moom moo di élection yi waaye itam doon nañ dégg li nga xam ne nag moom moo di opposition bi di artu tanaan ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci li nga xam ne moo di gouvernement bi bëgg nañoo defal li nga xam ne nag moom moo di ay looxoor ci mbir yi kon nag loolee yàggatul dara bu ko defee Sénégalais yi mën a xam li nga xam ne honorable député Cheikh Thioro Mbacké mi ngi noonu ci sunu kanam waaye itam ànd ak li nga xam ne nag moom moo di ay nitam fas yéene dem def li nga xam ne nag yoon may na ko muy xool bulletin bi nga xam ne nag moo ko daal di neex wante te ku ne xam ne ne moom Cheikh Thioro Mbacké ci bii lay voté nga wax de ci coalition bi nga xam ne nag moom moo di Pastef ci la fas yéene voté kon nag wéy leen di abonné waaye itam te activé cloche de notification bi danañ leen toppal ki nga xam ne moom moo doon honorable député ba ci biir bureau de vote am waaye itam ngeen gis li nga xam ne moom lay daal di def boo defee nag ñu dégg ko li nga xam ne nag moom moo di kaddu mu wax li nga xam ne nag moom moo di xalaatam waaye itam dalal li nga xam ne nag moom moo di askan waaye itam dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo fare ci li nga xam ne moom moo di coalition bi di Pastef fàttali leen ne ba tey moom Ousmane Sonko voté na ci bi 8 heures di jot bokk na ci ñi nga xam ne njëkk nañoo voté ci leader yi nga xam ne xam nañu leen ci li nga xam ne nag moom moo di coalition yi nekk ci réew mi moom Ousmane Sonko bokk na ci ñi nga xam ne teel nañoo voté mu mel na nag loolee ab signe la buy wax li nga xam ne moom moo di sénégalais yi nañu dem voté ji génn massivement mu mel na nag daawuñu gis lu bari élection législative nit ñi daan génn farataaluñ ko woon mu mel na nag tey changement dina daal di am ndax gis nañu ki nga xam ne moom moo nekk tête de liste bu Pastef campagne bi nga xam ne campagne na ko mu mel nag loolee gëj nañu koo gis ci li nga xam ne nag moom moo di ci réewum Sénégal kon nag mën nañoo am yaakaar ne taux de participation bi dana daal di sakkan lool loolee nag bu ñu demee ba li nga xam ne nag moom moo di ay 17 heures 18 heures des nax jot li nga xam ne nag moom moo di résultat yi bu ko defee ñu xam fan la wànneen di mujjee kii gëtam ba xam cohabitation dina am wa ilaa ñi nga xam ne ñoom ñoo di opposition bi danañu am majorité foofee ca pencum ndawi réew ma wa ilaa ñi nga xam ne ñoom nekk ci gouvernement bi mu di Ousmane Sonko ak ay nitam danañu am li nga xam ne moom moo di majorité foofee ca pencum ndawi réew ma ndax loolee rek la ñu daal di bëgg ci li nga xam ne moom moo di askan wi waral itam ki nga xam ne moom moo di tête de liste bu Pastef di fii ci département bu Mbacké honorable député Cheikh Thioro Mbacké jamono ji ma ngay fas yéene dem def li nga xam ne nag yoon may na ko moo di mu choisir ki nga xam ne moo ko daal di neex bu ko defee mu daal di koy voteel moo mën a dem fa nga xam ne moom moo di ca pencum ndawi réew ma waaye itam fàttali leen ne moom jiitu réew mi tas ko ba tey jii nga xam ne moom moo di 17 novembre ci la ñu fas yéene falaat ci yeneen i député waaye itam ku nekk xool li nga xam ne nag moom moo di sa gox kon nag wéy leen di ñu député Cheikh Thioro Mbacké mu fas yéene def li nga xam ne yoon may nag ko waaye itam li nga xam ne Ousmane Sonko Diakhar Faye def na ko mu di voté dem foofee nga xam ne moom di ca dëkkam di Ndiaga Ñaaw kon nag mu mel ne jël kii di ministre de l'intérieur jël na bépp matuwaay boo xam ne nag dafay aar li nga xam ne nag moom moo di vote yi jël na ko moom ki nga xam ne moom moo di Jean Baptiste Tine kon nag nañu wéyal en direct la ñoo ngi nii di tolloog fi nga xam ne moom moo di corniche su Daara Jolof ginnaaw bi nga xam ne jógee nañu foofu nga xam ne moom moo di ca Ndindi oto bi ci suñu kanam ci la honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal di nekk fas yéene voté ji waaye itam fas yéene def li nga xam ne yoon may nag ko kon nag wéy leen di ñu topp bu leen découragé wu benn bi yoon dañoo nekk ci yoon nii rek.
gis ngeen ko noonu fay Kër Baylaat fa lay voté gis ngeen ko noonu parce que léegi ñu àgg fi nga xam ne moom moo di Kër Baylaat bu ko defee mu dugg ci li nga xam ne moom moo di bureau de vote am def li nga xam ne nag yoon may nag ko jamono ji jógee nañu corniche Daara Jolof kon nag corniche Sine Moudou la ñu war a daal di jot bu ñu jotee corniche Sine Moudou jot fi nga xam ne nag moom moo di Kër Baylaat yoon may na ko mu di dugg ci li nga xam ne nag moom moo di nii xool ka neex waaye itam xool ko saf mu daal di koy votel moom honorable député Cheikh Thioro Mbacké ñu ngi fii ci corniche Daara Jolof waaye itam jàpp fi nga xam ne nag moom moo di corniche Serigne Moudou corniche Serigne Moudou nag Kër Baylaat ma topp te ku ne xam ne honorable député Cheikh Thioro Mbacké ma ngay voté fa nga xam ne nag moom moo di ca Kër Baylaat kon nag yàggatul dara ñu yegg fi nga xam ne gis ngeen li nga xam ne moom moo di kër Serigne Niane Diop gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di kër Serigne Niane jamono ji mu mel ne nit ñi génn nañu en masse pour daal di voté waaye itam xool ka leen neex gis ngeen ko noonu mbooloo mi bari na lool mbooloo mi takku na lool ñi nga xam ne mu mel ne nag xel war naa mën a dal ci li nga xam ne nag moom moo di taux de participation bi ndax ku ne xam na ne li nga xam ne moom moo di élection législative ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégalais yi joxuñ ko woon li nga xam ne moom moo di gëdd alors que loolee loo xam ne la lu am solo la ñenn ñi sax ñu ñaan moo gën li nga xam ne moom moo di présidentielle gis ngeen ko noonu ñoo ngi fii nga xam ne moom moo di Kër Niang gis ngeen ko noonu mu mel ne nit ñi génn nañu lool waaye itam kii nga xam ne moom moo di ministre de l'intérieur jël na li nga xam ne nag moom moo di ay matuwaayam waaye itam pour bëgg li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi jaar yoon waaye itam opposition bi gis ci li nga xam ne nag moom moo di seen bopp waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di gouvernement bi tamit gis ci seen bopp gis ngeen ko noonu nit ñi bari nañu fii ci Kër Niang la bu ñu jógee ci bureau bi nag dañuy daal di dem directement fa nga xam ne moom moo di ca Kër Baylaat googee nag ci la honorable député Cheikh Thioro Mbacké fas yéene voté jee waaye itam def li nga xam ne droit may nag ko gis ngeen ko noonu mu mel ne nag xel war naa mën a dal ni élection yi nit ñi génn nañu li nga xam ne nag moom moo di amage dana daal di wuuteeg élection législative yi nga xam ne nag daana fi jaar mu mel ne nit ñi joxuñ ko woon li nga xam ne nag moom moo di dëgg-dëgg gëdd kon nag mën nañoo jàpp ne élection yi du bokk ak yeneen yi nga xam ne moom moo di législative yi daan jaar nga xam ne taux de participation bi da daan tuuti lool nga xam ne présidentielle bi mooy ëpp li nga xam ne nag moom moo di ay nit kon nag gis ngeen lii mbooloo mi nga xam ne gis ngeen ko fii ci Kër Niang mu mel ne nag war naa mën a daal li nga xam ne moom moo di am xel ne li nga xam ne nag moom moo di taux de participation bi dana daal di bari lool waaye itam fàttali leen ne ba tey ñi ngi ànd ak ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké mu fas yéene dugg fa nga xam ne nag moom moo di ci bureau de vote am léegi tey ñu yegg fa mu di Kër Baylaat bu ñu weesoo fi nga xam ne nag moom moo di Kër Niang dañuy daal di tegu fi nga xam ne nag moom moo di corniche Serigne Moudou bu ñu jógee corniche Moudou dañuy jot directement fa nga xam ne moom moo di Kër Baylaat waaye itam bureau de vote ya nga xam ne fa la daal di nekk mu mel na nag présidentielle yi moom ki nga xam ne moom moo di Cheikh Thioro Mbacké honorable député fa la daal di voté woon kon nag way leen di ànd ak seen chaîne bi di Buzz 221 HD la chaîne de vérité mu mel na nag sécurité bi jamono ji bari na fi nga xam ne moom moo di fii ci Touba rawatina fi nga xam ne nag gis ngeen ko noonu wallaay ndeysaan mi am naa kontaan bu baax a baax ñu wéy di continuer rek ànd ak moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké jamono ji ànd ak moom jëm foofu si Kër Baylaat moo fa lay wote ji tey ji waaye nag ñu ngi tolloog kër Serigne Niane Diop yi ñuy doog a dab ñu ngi tolloog kër Serigne Niane Diop gis ngeen askan wi ñoom it yeewu na suba wote
gis ngeen ko noonu honorable député Cheikh Thioro Mbacké mu nekk noonu ci sunu kanam waaye itam fas yéene dem fa nga xam ne nag moom mu di ca bureau de vote am mu di foofee nga xam ne moom mu di ca Kër Baaraat ñoo ngi nii di romb fi nga xam ne nag moom mu di bureau yi nga xam ne moo nekk fii ci Kër Ñang mu mel ne nag honorable député fas yéene naa def li nga xam ne nag yoon may na ko waaye itam sartiri may na ko mu dem xool ka nga xam ne moo ko daal di neex waaye itam mu votel ko waaye itam ñëpp am nañu gis ngeen ko noonu en direct la mi ngi noonu romb na danañ leen toppal lépp loo xam ne day xew ci élection yi ngeen koy am en direct fii nga xam ne moom moo di ci bés 221 danañ leen wëral bureau yi nga xam ne moom moo nekk fii nga xam ne moom moo di ci département bu Mbacké bu ko defee ngeen xam taux de participation bi da lay daal demee waaye itam wan leen ne nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Mbacké génn nañu li nga xam ne nag moom moo di massivement pour voter élection législative yi bu ko defee ña nga xam ne nag ku nekk xam fa nga daal di féete mbokk yi mii noonu en direct la léegi tey ñu yegg fa nga xam ne moom moo di ca Kër Baylaat bu ko defee moom Cheikh Thioro Mbacké dugg ca bureau de vote xool ka nga xam ne moo ko daal di neex mu daal di koy votel kon nag waaye ki nga fàttali leen ba tey ki nga xam ne moom moo di leader bu mag bi di Ousmane Sonko moom ci suba ay 8h bi mu jot fekk na ko fa nga xam ne nag moom moo di ca bureau de vote am waaye itam fàttali leen ne ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam wote na ci diggante 9h bi nga xam ne nag mi ngi jot jàpp li nga xam ne nag moom moo di 10h moom njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye voté na def li nga xam ne nag yoon may na ko foofee ca Ndiaganiao mu mel ne nag ministre de l'intérieur jël na li nga xam ne nag moom moo di ay matuwaayam élection yi mën a jaar ci li nga xam ne